war a tabaski sëñ Saliou woote Ziguinchor daal di ne sëñ Fallou ndongo li Mohamed na ma ñëw wuy si sëñ Fallou yebal ma dem fekk sëñ Saliou xel comme laa ko fekk ba ma ñëwee ñu toog boobu ñu ngi waaj tabaski bi mu ne ma dama bëggoon nga delluwaat sa kër dëkk ba ma ne ko Mbacke dëkk ba moom bu mu fa delluwaatee moom du sotti mu ne ma xakay da nga fay dellu ma ne ko Mbacke sama waajur rek laa xalaat ndax bëgguma dara mi ci ko mu ne ma dama bëgg nga dem yaag sa waajur da ngeen mel ni xar ak boromam wala ma Serigne Saliou wax dama bëgg nga delluwaat fa nga jóge boo demee yaag sa waajur dina mel ni xar ak boromam ñu ngi waaj tabaski bi de ma dem jóge Touba boobu ñu ngi ne tabaski bi suba la veille bi ma jóge fa di ñibbisi bi ma ñëwee ba Thiès ñemewumaa àgg ñemewumaa jël oto dem jël garage Tassette mooy suñu garage yu dëkk Thiès ma ñëw ba Thiès ñemewu ma dem jumaa muusante bi fa laa toog fanaan fa bu bët set nit ñi di waajal xiit jaadal julli bi ñuy jullisee fa laa julee ma ñu sëlmal ma dem jël oto ñëw bu ci buntu kër gi toog fa ki ma may soxna fii mu ne actuellement sama jabar bi papam Serigne Baara la tudd Serigne Baara Ngom moo ma fekk ci buntu kër gi ñemewu ma dugg damaa ñëw ba ci kii sàq mooy fi ñuy def dugub yi ci dëkku séeréer yi ma ñëw toog ci sàq yi ñemewu maa dugg ci biir kër gi moom daal moo génn nii rek seen ma dal di ñëw fekk ma fa ne ma yow looy def fii ma ne ko man dama doon ñib si waaye ñemewu maa dugg boobu fekk nañu dégg ne tuub nga dégg nañ ko boobu sama papa dégg naa mi ngi aalu naan bu ñëwee fi da koy rey ak ba ma ñëwee dinaa ko def nangam ak dina xam man ak moom la dégg naa problème yu ne créel na ko sama yaay ci xibaar yi ma doon dégg léegi ma toog ñemeetuma dugg sëñ bi ñëw ne ma kaay moo jël samay bagage dugg ak moom dem ba sama néegu papa teg fa samay bagage ne ma ñëwal dem wax ak sama papa ne ko nag damaa bëgg nga dal moom xarit la woon ak sama papa moo ko indil soxnaam kër ga bi mu ko indilee soxna si da ko ne sa soxna si sama papa moo ko wax de sa soxna si jigéen lay taawloo te bu ko taawloo maa ko moom mooy sama jabar léegi ñu toog ma ñib si ma dugg ci biir kër gi nuyu naa kër gi yëpp mais ñemewu maa dugg sama néegu papa sëñ Baara moo jàpp sama loxo dugal ma sama néegu papa biñ toogee sama papa di ma xool ma koy xool man tam ñemewu ma ko jox loxo parce que xaw ma lu mu xalaat moo jógal boppam ñëw nuyu ma ne ma yow lan la man ana nekkatuma sa papa ma ne ko xakay ma commencé noyyi nag mu ne ma yow mënoo ñëw ba fii nga ñëw toog fi yow nit ñëpp ngi rey seen xar yow doo dem rey sa xar ma ne ko nu may rey sama xar mu ne ma yow da ngaa foog ne xaw ma ne jullit nga xam naa jullit nga loolu du dara mu ne ma reyal sa xar ma ne ko man kat aw ma xar papa néegu séeréer yi mag yi dañu am ñaari bunt dafa am bunt boo xam ne dafay ubbeeku ci wanoom bi mu ne ma ubbil bunt bi ma ubbi bunt bi gis nga xar ponkali xar laa jàkkaarloo fekk paa bi jënd xar teg bi ma jàkkaarloo xar bi sama xel daa demaat directement ci Serigne Saliou bi ma ne sa waajur de di nga ne mel ak moom ni xar ak boromam rek dama aal te effectivement sama papa dafa nooy di ma tarbiyow mel ni kuy tarbiyow sëriñam moo jóg nuyu ma moo jóg tànk ndox jox ma naan ñëw ne ma yow lan la lu xew ma ne ko dara mu ne ma dangaa foog ne man yëg nga tuub naa man mu ne ma léegi yow danga foog ne man du ma la def dara yow sama xarit nga léegi demal rey sa xar comme ñëpp ma ne ko lu may ban xar laay rey mu ne ma ubbi mu fekk jàkkaarloo xar boobu laa def tabaski c'était ma première tabaski c'était en 86 non 93 première tabaski parce que dama tuub 92 ci fin 92 bi ci lañ woor ñu woor fekk 92 jeex ñu entamé maintenant le début 93 sëñ bi yebal ma foofu presque daanaka 2 mois wala 3 mois laa def ñu sëñ bi delluwaat ma dëkk noonu la mbir mi demee fan lañ jógee maag sama papa dañu nekk ay xarit dama may jàmm man dem na ba boobu avant may am soxna sax dama daan wut samay xaside yi bu ma doon ñëw Dakar fi moo doon tëj sama néeg sama sijaada bi mu daan julee da ko daan denc sama satala bi mu daan jàppe da koy jël yóbbu ko ci néegam di ko giganikoo ba keroog may ñibbisi nee na man samay bagage kenn waru leen laal sama néeg da ko daan tëj gan bu foor donc moo mënoon tax mu tijji ko nga tëdd fi toujours saa ma ñibbisee su ma jógee Dakar ñëw fa rek moom mooy jox satala ne ma sa satala baa ñu fi de sa téere yi de laaluma leen ndax yaakaar naa waruma mën a laal sa téere yi ma ne ko waaw bàyyi ko foofu rek yow daal dee leen di garder rek moom mu jëlee si siyaada nga dem julli ji waxtu julli bu jotee moom mooy njëkk a soñ ne ma saa yi daa mel ni takkusaan jot na wala daa mel ni tisbaar jot na de wala daa mel ni gée jot na de fa la jógee di dëkk ba am na benn seexu Serigne Touba bu fa nekk su magal jotee wala lenn jot ñuy laaj ay addiya sama papa moo ëppale lu mu doon joxe addiya te ne ko loon jullit saa ma waajoon di dem Touba da daan yëkkati par exemple
2000 francs ne ma 2000 yi de dama bëgg nga yóbbul ma ko addiyee Serigne Touba. ba benn bis ma dem màggali ñibbisi ma ñëw mu ne ma Mamadou ma ne ko Mbàkke mu ne ma kaay mu ne ma toogal ma toog mu ne ma dama laa bëgg a nettali seen jumaa ji nu mu mel ma ne ko yow Pape foo xamee sunu jumaa nu mu mel mu ne ma moom bii sëñ Saliou fii la ma jëlee yóbbu ma fa ma ne ko ambo waaw ma ne ko waa léegi waxal bu fekkee ni noonu la moom danaa xam ndax fa laa jóge mu ne gis nga bi ma yóbboo seen jumaa ji nee na benn basang lañ toog maag moom basang bi moo ñu yóbbu ba ci biir jumaa ji nee na ma tiim jumaa ji di xool Serigne Saliou di ma woon bërëb yi par bërëb nee na ma yóbbu na ba seen bërëbu Serigne bi mu ne loolu nga xam ne dafay takk mel ni kii ma ne ko ah Pape yooyu ay or la de Sëñ Tuubaa rek ko am or la de mu ne ma waaw mu daal di moom mu ne suufu jumaa ji am na ay robinet yu fay xel ci benn affaire bu gudd ma ne ko loolu mooy sooroor bi lu fay xel mooy robinet Maam Jaara fa la ñuy jàpp mais mu décriral ma jumaa ji de telle sorte que dama mujjee yéemu te sama papa mosut àgg Touba xamul sax mu demee du seet mos ta seetaan télé sax bay gis Touba ndax dëkk kaw pa mag yi moom xamul yooyu. surtout bu fekkee nekkuñ ci diine l'islam ak yu mel noonu sax. waaw bu doon dafa nekk sax ci diine l'islam on peut comprendre mais sama papa il est mort dans le christianisme. te sama papa ñu mën a tënkal ci diggante diir bi nga xam ne def nga ko ak Serigne Saliou ci kaw suuf laataa muy làqu. maam Serigne Saliou dund ma ak moom dund toog nii lu bëri daal mais lu mu néew def naa ak moom bu ma ko calculer lu toll ci juróom benni weer ndax dafa daan jékki-jékki woolu ma dem soit ma fekk ko Xelkom soit ma fekk ko Touba ma fàttali la benn bis am na benn bis si Serigne Saliou ma jóge fii Dakar